وظالمين من كفاني الصدمات سعادتي عند الإله لي ظهرت عند ذوي الملاهي لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق أموري. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi ànd ak yéen ci turu Serigne Sidi Mbacké moom Cheikh Abdou Lahad Mbacké waaye ci ndigalam ànd ak kuréel gi nga xam ne ñoom la dénk ñuy saytu ak a toppatoo liggéeyu Serigne Abdou Lahad ak i jaar-jaaram akum jàngaleem ci njiital Serigne Abdou Lahad Jaxate nu ànd ceeg Serigne Abdou Lahad Bousso moom Serigne Moutalib ànd ceeg Serigne Abdou Lahad Bousso maam Asta ak Cheikh Abdou Lahad Ka ak mbokk yi ñu ko àndal yëpp tabaarakallaahu nu nekk ci waajtaayu màggalu Serigne Abdou Lahad ni ñu ko baaxoo defee ci bernde yi nga xam ne bu màggal gi ñëw dees na leen ko daa berndeel ci wàllu xam-xam ak ruux muy jataay ak waxtaan yi nga xam ne dañ koy faral di def ci jikko ak xam-xam ak njàngaleem Serigne Abdou Lahad di ko jële ci mbokk yi nga xam ne dañoo amoon ak moom ak jaxasoo dundoon ak moom amoon ak jokkoo tey nag mu ñëw fii ci daara Hizbu Tarqiya ci njiital Serigne Youssoufa Diop xam ngeen Hizbu Tarqiya ak Serigne Abdou Lahad kon diggante Hizbu Tarqiya ak Serigne Abdou Lahad ak seenu jonjoo lañu bëgg a ànd ak yéen incha allah bëgg cee waxtaan ak Serigne Youssoufa ginnaaw ba nu la nuyoo dala la di am mbégte ci fekk si leen ci seen daara ji di rafetlu seenub liggéey ak seen taxawaay ci yoonu murit fas yéene waajal màggalu Serigne Abdou Lahad seen waaja seen xarit ba ngeen amoon jokkoo akuk jaxasoo ci diggante sëriñ akuk taalubeem waaye itam nag cofeel diggante doom ak wayjur waaye itam nag njàngaleem moo xam ne jamono yam leen fekk ak fi mu leen indi ku bëggoon a laaj diggante daara Hizbu Tarqiya ak Serigne Abdou Lahad lan nga nuy wax ci loolee. jërëjëf Serigne Abdou Lahad ñu ngi lay sant di sant ñu tedd ñi nga àndal di yóbbante sunu ziar ci kilifa ga Sëñ Sidi di ñaan mu yàgg fi loolu te wér li mu yéenee liggéeyal way juróom bu tedd wa mu def ci lu kawe jortam di ñaanal it magam ju tedd ji Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi lool yàgg gindi yàgg dimbali yàgg wammat murit yi ci li nga xam ne mooy tax ñoom muccuk tey ak muccuk ëllëg di bég lool ci laaj bi ma laaj ndax Serigne Abdou Lahad ni mu doon ci ñun dafa féete kaw li wayjur di doon ci nit ndax dafa mel ni su ma ko doon misaal dama koy tuddee rek waltu bashir biyal yataama dawaaman ansihim bii abaahum kullahini ndax daf ñoo fekk ñu toll ci jamono joo xamante ne sànkute waroon naa mën a am ci nun faw ndax loolu la nasaraan bi waajaloon ku ne xam na li fi lislaam bàyyi mooy nga yar sa njaboot ci jàngaleen alquran yar leen ci diine ñu ràññee xam li yàlla bëgg xam li mu tere xam ni ñuy doxee loolu ku ko def ci sa njaboot la ca des bu àndeek ndimbal mën naa mucc xam li muy moytu xam li muy def waaye njàngum nasaraan dafa doon njàng moo xamante ne bi ko fi tubaab yi di bàyyi dañ cee dugal tooke boo xamante ne liñ ci jublu mooy jullit ñi umpale seen diine nga xam ne amul benn école ci réew mi boo xam ne bi fi tubaab yi di jógee di dem ci indépendance yi bàyyi nañ fi école boo xamante ne dina la xamal sa bopp loolu kon doy na ci tënk te boo umpalee sa bopp ginnaaw boo xamee sa bopp xam suñu borom kon boo umpalee sa bopp dara jaroo ko waliyaasu billah Serigne Abdou Lahad nag 1968 la toog contexte bi di contexte boo xamante ne contexte bu yéeme la dafa ñëw comme koo xam ne dafa fekk seytaane fiir ab fiiram ba mu jekk waajale ko noo xamante ne danaan lislaam yow de jàmbaar nga woon amoon nga ay daaray tarbiya fu ne yaa ngi fa doon def ay jàngu di góorgóorlu di yar nit ñi waaye tey jii de ngay xam ne moom sa liggéey dootul yomb moom dafa mel ni seytaane waajoon na loolu Serigne Abdou Lahad nag ñëwin woo xam ne dafa mel ni tarbiya lu mu baax bokk ci ngànnaay yi Sëñ Tuubaa tarxiya da cee bokk te tarxiya
doon loo xamante ne ñun bi ñu tudd Hizbu Tarxiya ci sëñ Saliou la. sëñ Abdou Lahad ànd nañoo moom fukki at ak ñeent. bis sax ci Touba Belel am na mag moo xam ne dafa toog ci wetam sëñ Aatu toog nii ndeysaan. am na yàlla suñu borom dolli yërmande ak njëggal ci moom. ci barkeb kilifaam googu di Cheikh Abdou Lahad ak la mu ko jaraloon. mu toog nii mag ñi daal di wax sëriñ bi ne ko Mbàkke ñii de utalugoo leen tur boobu daayira étudiant murid lañ wax. mu ne ko sa yoon newu ci. bis bu ñu ko waree am rek dinañ ko am. kon tur bi moom xamoon na ne daayira étudiant murid la ñu waroon jëkk a tudd. dox nañ ci ak moom fukki at ak ñeent. yoo xam ne mos a tudd nen lu daayira étudiant murid. mbooloo nag mu amul tur ci yoon wi miinuñu ko. waaye boobu waxtu bi ab denc la def. dugal ci biir université loo xam ne dafa mel ne lu ko làq. loolu mu làqoon nag wax dëgg yàlla du dencub como. dencub kilifa goo xamante ne ku jubóog boromam la mu làqoon moo màgg ba agsi ci loxol sëñ Saliou mu ne seen kuréel bi tuddee naa ko Hizbu Tarxiya muy dox ba tey jii ñu xam ne lii lu sëñ Tuubaa fàggu la woon. kon nun ñii ñëpp di ci de dañ ci jëriñu rek waaye doonuñ ci dara ndax pàggutee fu sëriñ bi la. sëñ Abdou Lahad contexte bi mu ñëwee dafa def révolution culturelle. révolution culturelle mooy nit ñi daf leen xamal seen bopp waaye ni mu leen ko xamalee moo original. ndax tey jii nit bu fekkente ne bañkat la booy nuru lu ab naar di ko addi ci lislaam danaan kii dafa maa bëgg a doon loo am naar wala dafa maa bëgg a defu poroñ. booy nuru lu tubaab ñëw di ko jàngal tubaab dafa naan kii day roy lu nasaraan. kon wa maa arsalnaa min rasulin illaa bi lisaani qawmihi dafa am solo. ay nit booy wax ak ñoom da nga leen di wan loo xamante ne dinañ ci gis seen bopp. sëñ Abdou Lahad noonu la meloon. bu ne asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu lam cay teg yow boo ko déggee ni muy àggee ci sa ruu loolu moo lay wan ne kii moo mën a doon système de valeur. mooy ku xool ci moom di nga dem. loolu mooy sëñ Abdou Lahad ci loolu ci la ñu jàngale yow diine l'islam ci noo xamante ne ci ay waxi wolof yu leer nañ danaan la gëm yàlla ak sàrti gëm yàlla. jàngal la taqwa ragal yàlla ne la ragal yàlla ak nuñ ko mën a déggee nangam rekk la. dara lu ñu jëmbat ci xol di ko suuxatee ndoxum imtisaalul awaamiri wacc naabul manaahi. waaw mu ne soo koy def garab ga dana màgg dana meññ te la cay juddoo ci muy ci garab googee kenn mun ta xam nu mu toll. ci loo xamante àdduna ak àllaaxira di la jàngal ngor. di la jàngal lan mooy jullit. di la jàngal lan mooy jom. di la jàngal tamit bëgg yàlla di la xamal ne la ragal yàlla des na ko wax. topp yàlla des na ko wax. jaamu yàlla des na ko wax waaye dara mënu cee sotti ndar de du ginnaaw boo bëggee yàlla ba noppi. mënu koy wax ñuy xam ne nekkate loo bëgg it da nga koy topp. da nga cay ne nga xam ne léegi sa yitte dootul nga nekk ci sëriñ bi tey ji nekk ci leneen da ngay wan ginnaaw lépp. moo tax li sëñ Muntaxa di wax naan sëñ Tuubaa kenn mënu koo liggéeyal ndare du ginnaaw da nga wan ginnaaw àdduna ba noppi door a wutali sëñ Tuubaa. loolu sëñ Abdou Lahad daf ñëw sóob ci yoon woowu di ñu jàngal ak jaayante it doon loo xam ne ci lañ xam ne nekkate yoonu murit mooy lii di ñu xamal it lan mooy liggéeyal sëriñ Tuubaa. ndax liggéeyal sëriñ Tuubaa dem na ba xamal ñu ci lu tax ñu xam ne lépp lu baax mën nañ koo def ni ko jullit yëpp di defee ndax moom la sëriñ Tuubaa bëgg. waaye sunu yaakaar ak sunu ngëm ak sunu wóolu mën naa dalee fu ne di bërëngu waaye bu agsee ci sëriñ Tuubaa fa la yem. loolu lépp sëriñ Abdou Lahad di ñu ko def muy loo xam ne dafa yéeme. yamu ci di ñu soppi ndax tey jii bu fekkente ne nit ki yaakaar na ne am na yenn jikko yoo xam ne nasaraan yi ñu ngi koy yor wala nit ñi nga xam ne ay nit àdduna lañ koy def mu wan la ne la Touba gii de tere naa fi nangam tere naa fi nangam tere naa fi nangam ngay xam ne yooyu ñu tere Touba de kon yow murit ginnaaw fu mu dëkk Touba la ko bëgg a jàppe kon da ko faa war a moytu nga commencé xam ne nekkati kon nii la murit war a mel parce que l'islam mënta yam ci moral maanaam ci digg naan góorgóorlu leen nangam naam ci moral rek loolu du sotti foofu mu am ab atte boo xam ne nangam ko def nangam ndax sëñ Abdou Lahad àggoon na ci daan wax naan wala taaxuskum bihimaa raafa yàlla sunu borom mi koy wax moo ëpp yërmande ñëpp waaye xam ne ku tooñ waree su koo yërëm a tax xam nga loolu lépp day jàngale mais ku ñu war a atte buñ ko war a teg ci yoon nañ ko teg ci yoon loolu sëñ Abdou Lahad moo ñu ko jàngal di te it doon koo xam ne
ba ci sax nooy takkee soxna ba ci noo koy séetalee ñun tey jii ku ñëw ci biir daara Hizbut Tarqiyyah li nga xam ne bare na ñun lu ñuy dégg nit ñi di ko def ñun xamuñu loolu ndax sëñ Abdou Lahad jox na sëñ Aatu soxna ba mu koy fas sëñ Aatu yóbbu ko man loolu ci lañ njëkk xamee ne nekkate kilifa day fasal ki mu yilif ndax tànn kii nga xam ne mooy sa kilifa moo gën sa tànn bopp alxeyr fi maxtaara lawul muxtaaru xam nga xam ne yow tey lu baax li mooy li nga tànnal waaye nekkul ci li nga tànnal sa bopp loolu yemu ci moo ko seetal moom sëñ Abdou Lahad woo ñu jóge Ndakaaru ñëw fii ci mbaar moom yi bañ fa ñëwee toog na jàng kaamil suñu kanam ñun ñu yor suñu kuréel xasida di jàng nga xam ne bernde yeeg teranga yi xasidaa ko gunge ba jant bi soo xewi aada yi ak yi nga xam ne moom lañ ciy def ak ay lang ak ay yebbeeg yooyu yëpp mu wan ñu nañu loolu du doxalin loolu sëñ Ibrahima moo ñu ci formé jël soxna it di ko jël daal di jël li nga xam ne ñaar téeméer la daan wax wala téeméeri juróom fukk ci li nga xam ne mooy cen te it jàngale ne waree su la téye soxna si ngir naan cen gi matul ngir ñu xam ne rek dañ koy yombal ngir barke am ci kon loolu lépp moo nu ko jàngal mais yamu ci sëñ Abdou Lahad dafay koo xam ne ni mu ñu melal ñun firiwu ne dafa ne ñu sol leen sama yére yii wala mel leen ni man nii déedéet dañ ko gis bu wolofee rek gis ko bu murite rek ñu bëgg ko bëgg gi nag moo indi lii lépp waaw kon Hizbut Tarqiyyah firiwul ne ku fi ne da ngay sol baylaat par force loolu déedéet bëgg gi moo doon loo xamante ne ñëpp bëgg lii ndax dafa nuru yëfi murit sëñ Abdou Lahad mu ñu jëkk dalal ci Touba fat ju dimbali ñu dinu berndeel sëñ Abdou Lahad bu ñëwaan këram bernde ci lañ ko jëkk xam daf lay teral ba yow doo bëgg géej Touba sëñ Abdou Lahad man yaakaar naa ne man ñi sax ñooy génération bi ñëw ginnaaw ñoom sëñ Aatu ndax ñoo sësoon ci ñoom waaye su may fàttaliku ay 1982 83 84 wax dëgg yàlla su ma ñëwaan Touba su ma guddee ba fekk ñoom sëñ Abdou Lahad Dia tëj buntu bi buntu kër gi ci niimaa yi rek nga daan mën a fanaan ci penc mi ndax amuñu woon fenn moo tax ma tàmbalee samay wax ne moom daf ñoo fekk ñu jirim xamuñu kenn amuñu kenn mu fat ñu dimbali ñu dalal ñu daal di ñuy màndal reggal ñu dimbali ñu ci melokaanu murit saadix ba tey ji kenn ku baax ku ne seexlu wooñu ñu baax ñi bu ñu ñàkkee seexlu daf ñoo melal noo xamante ne gis nañ ci ne lii màndargay sëñ Tuubaa la kon sëñ Abdou Lahad amuñu ak payam sëñ Abdou Lahad tey jii su dee ci wàllu éducation adduna sépp ñoo ko war a sargal ndax éducation da ngay melal nit noo xamante ne day xam boppam ba noppi amal nit ñi njëriñ waaye environnement tamit sëñ Abdou Lahad tey jii Sénégal bu ñu doon jox ay raaya ci wàllu environnement mën nañ ko jox sëñ Abdou Lahad ndax gis nga jumaa ji ñun ñi fi daan fekk place bi ñu daan wax l'ONU nga xam ne ay niimaa la ñu fay toog di waxtaan lu seen yoon ne ak lu seen yoon newul sëñ Abdou Lahad ko fi jëlee daal di indi ay tàndarma jamono jooju mu koy def ñu ngi naan ndax tàndarma mën naa sax ci Touba moom kon xeex boobu pour wane ne Touba ni ñu jàppee ndax nanga mën na fi am wala nanga mënu fi am amul lu fi mënta am ci lu baax moom loolu la jëkk wane te loolu waa Touba suñu góorgóorloo suivre exemple boobu mais boo doxee tuuti xool Madinatul Munawwara xool Touba war naa nuroo ndax boo ko xoolee ci jumaa ji xam ne ñiy tabax jumaa ji ñu ngi koy bàyyi xel nuroo gi soo ko xoolee ci liggéey jëfi xalifa sëñ Touba yi xam ne ñu ngi bàyyi xel lépp ba ci ni ñuy rëdd ni ñuy génnee mbedd yi ak ni ñuy doxalee dëkk bi dara lañ ci bàyyiwul lépp benn la waaw kon tey jii murit bu ne jëlal loolu teg ko ci sa kanam loolu defe naa lu ci am solo la pour ñu xam ne koo koy sëñ Abdou Lahad ci gàttal daal sëñ Abdou Lahad dafa doonoon koo xam ne mu jaddid la ndax tamit man wàllu baatin xaw ma ci dara te waa kër sëñ Touba yi jàpp naa ne kenn ku ci ne aw xët nga yor woo xam ne programme u sëñ Touba la waaye moom de xët wi mu tombeel
bi mu demee ba ama tashin am na lu mu wax te ama tashin njëlbeenu xarnu la te ku ne xam na ne xut bu zamaan suñu borom wax na ne day yeesal lislaam te ni ñu koy yeesalee ci njëlbeenu xarnu bu ne bu tombeek moom kilifa yi bare ci àdduna moom mu wax ne ci wàccaayu màggal gi daane ne sama kàddu yi de maa ngi koy tàmbalee ci auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim li kulli ummatin jaxalnaa mansakan hum naasiku falaa yunaasi'unnaka fil amr wad'u ilaa rabbika innaka la'alaa hudan mustaqim ak wa li kulli ummatin jaxalnaa mansakan li yazkuru smallahi alaa maa razaqahum min bahiimatil an'aami fa ilaahukum wa ilaahun waahidu falahu aslimu wa bashiril muxbitiina allaziina izaa zukira allahu wajilat quluubuhum wa saabiriina alaa maa asaabahum wal muqiimiina salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun sadaqallaahu al-aziim. ma dellu teg ci waxi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ji mu wax ne tuubaa liman balagal mi'ata rabiata ba'dal alf sadaqa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daal di ma dellu teg ci nag waxi xadiimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ji mu wax ne awwalu ma tadaabil xadiimu taalluqun bi man law taqdiimu wa azharal xidmata ama jaysasi wa qalbuhu admaraha min asasi munsalixan fii jaysasi min xayri rabbil wara xadiimu usni xayri wa adxalal illahu fi xulubi man tasababoo fi naqli zaaka zaman ixraajahu ilal bilaadi naaiya wa naa la fiha fonk sami saaya kon loolu lay tàmbalee samay wax ci woote màggal gi ci njëlbeenu xarnu bii ñu nekk di ama tasin lam ca teg sax lépp du ma ci ñëw waaye li tax ma wax lii ku yàlla suñu borom deful ci yow nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy yeesal lislaam doo waxee nii sunu gëstukatu hadis yi léeg-léeg nga gis ñu xool hadis yi naan ndax hadis bi wér naa wérul xam nga sëñ Tuubaa boroom xam-xam yi ci àdduna sépp war nañ koo respecté te it respecté nañ ko ndax axbarani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ku koy wax doo taxaw naan dañuy lijjanti lii mu wax nu mu demee ak déet ndax dafa taxaw woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te cërub xadimu rasul ndax man wax dëgg yàlla ab dong rek laa fas yéene doon bu dara desul lu wéetaay naroon amit boroom xam-xam yi mën na leen bàyyi seen kees ma dem ci keesu dongo yi ak xeesu daanukat yi ndax wóor na ma ne yonent yi nga xam ne ñoo jiitu woon ñëw kenn ku ci ne loo baax rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo la yónni lu dëgg mooy xaatimu nabiyyin wa imaamul mursalin waaye tamit mooy seen kilifa ñoom ñëpp kenn nattable wu ko kenn ku ci ne seexlu woo tudd xaadimu rasul da ngaa ñëw jiitu ko moo tax mënoo wax loolu ndax xamu ko seen naa instant mi nga xam ne sax mënoon naa yëgle ne mi ngi ñëw te tur sàngam lay tudd def na ko waaye nag ñi ñëw ginnaawam gisuma ci cër bu gën a kawe cër bi sëñ Tuubaa jël mooy bëgg yonent bi di ko liggéeyal abdullahi wa xaadimu rasul kon kookee su waxee ne njëlbeenu xarnu bii di ama tasin si Abdoulaye daal di wax ne ama assasine ci la yoonu murid juddu dëpp hadis boobu rasulullah sallallahu alayhi wasallam waxoon ne tuubaa liman balaxal mi'ata rabiata ba'da alf na ko borom xam-xam yi ñeme jarta ragal waaye di xool naa hadis bi ndax kii naag loolu moom lijjanti àdduna ni mu lay gisee moo gën waaye lijjanti ni la yàlla di gisee moo gën a wóor balaa ngay lijjanti ba àdduna nan lañ lay gisee ak loolu amul solo kon loolu dama ko ci doon dugal rek di dellu di santaat tey wax ne Sëñ Blaat moo ñu defal lépp moo ñu teg ci yoon woo xam ne it ñu xam ne ku fi nekkal Sëñ Tuubaa dañoo war a topp ci ginnaaw ndax Sëñ Blaat moo njëkk a booleeg Sëñ Saaliw dafa mel nii boobu ñu ngi junj loo xam ne ak seekul ndax ànd nañu ak Sëñ Abdou Khadr lu tolloog at waaye Sëñ Saaliw moom ba ñu liggéeyee Aynu Rahmati dafa ne dama leen di yebal ngeen ànd ak Sëñ Saaliw ci gàmmu gi ndax dama bëgg mu ñaanal leen ñu ànd ak moom gàmmu loolu kon moom defal nañu ko Sëñ Aatu it li tax ma su ma ci tuddee ñaari baat rek dina wane ne nun Sëñ Abdou Lahad ñu defal lépp mës na ko téye Touba Belel téye ko diir bu yàgg sax waaye ba mu koy yeewi ndax boobu benn mbubb la yor waaye ba mu koy yeewi nee na ko xanaa ne yaakaar nga ne li ma la téye ba da nga yaakaar ne ma laa fàtte mu ne ko dee mu ne ko dama doon suudee sa diggante ak Sëñ Touba ba dara du ko mën a yàq kooku nag cëram ci sunu borom cër bu kawe la suude googu yàlla nañu ko suñu borom wàll ñun ñëpp ñu am ko ndax suude suñu diggante Sëñ Tuubaa rek lañ bëgg lii daal laa ci mënoon a junj sama diggante
sëñ Blaat xam naa ne li ñu wax naan dafay loo xam ne li ma ci dab mooy la ma wax rek fa kay fa ahwi madhan li muhyi wal madhu muhyi lil uqalaay du ma ko mën laakin wanaa dëxër an am nday suhara wañeel asaabi an masil li jël mi sama ni ma lottee ci laal asamaan noonu laa lottee ci wax si sablaat kon dama ciy barkeelu rek tabaarakallah yàlla ñu ko yàlla fayal ci barkeelu sëñ Tuubaa tabaarakallah sëriñ Yuusufa ci waxtaan bu am solo woowu nga nu indil ci sëriñ Abdou Lahad muy njàngale mu yaatu moo xam ne làmboo na ay njëriñ yu bari ñu mën cee jànge lu bari mën cee dégg lu bari ndax fi mu tàmbaleeg yéen yarkat dëgg ak nitu yàlla dëgg moo fa mën a tàmbaleeg nit ci tolluwaay boobu tolluwaayu jamono jooju ak tolluwaay boobu nga xam ne ay étudiant jàngkati tubaab te booba ndamoo loolu dafa xewoon mu fekk leen ci barab boobu xëcc leen yéen itam ngeen nangu mu xëcc leen ngeen dégg am njàngaleem doy na ci sëkk ngir roy ko ak dégg ko mooy ku leen xool bu ñëwoon tey képp ko di murit béréb sàngam ngay fanaani maanaam lay du leen ci génne kon ñeme gi loolu ci jànkatu tubaab ba mu ñemee sol col gu mel nii di dem ca l'école yi di dellu si dindi ci ñoom ak yaras googu mu dindi ci ñoom ak dégg ci yéen ak dégg ngeen ko dégg ba jëlum njàngaleem tabax ca lu mel nii dégg bu ngeen dégg sëriñ Abdou Lahad am njàngaleem moo indi tey daayira Hizbut Tarqiyyah ba mu àgg fii ba mu tasaaroo ci adduna bi ba nit ñu baree bari ku leen gis nangu ne nit ñu baax a ngi nii nit ñu juba ngi nii ay murit a ngi nii nit ñu ñàkki caaxaan a ngi nii kon ci ñàkki caaxaanam googee ca la leen yàq leneen li ci am solo bokk na ci maanaam alphabétisation bii xew Sëriñ Abdou Lahad dafa rawoon jamono ni mu leen alphabétisé jàngal leen xam-xam ci làkk wolof di leen ko jox ab saa wolof bu mag la woon ci googu anam rek bataaxel yi muy jàllale wolof yi ñu ko daan def ni muy leere ak li nga fi nettali ci njëlbeen gi ñi leen doon jàngale tawxiid gëm yàlla jaxasoo loolu lépp mu leen ko wax ci wolof yéen itam ngeen dégg ko taatan ko ak discours yi mokkal gi ko Hizbut Tarqiyyah di mokkal yéen nañu bare bari ba ciy tuut tànk yi loolu di lu am solo loo xam ne man def naa wax ne daal Hizbut Tarqiyyah daaree Sëriñ Abdou Lahad la am njàngaleem la jërëjëf kon tabaarakallaahu li nga fi génne am na solo lool xam naa lépp sax doo ko mën a wax ndax si Hizbut Tarqiyyah ak Sëriñ Abdou Lahad moom tabaarakallaahu xam naa kon dañuy ñëw rek ci tombu ñaareel bi mu war a jëm ci Sëriñ Abdou Lahad ak alxuraan ak Sëriñ Abdou Lahad ak xasida ndax at mu jot dañ koy gungee wópp mooy tem bu muy àndal tem ren bi mi ngi jëm ci Sëriñ Abdou Lahad ak alxuraan boo nu doon dikkal ci Sëriñ Abdou Lahad ak alxuraan yan gendiku nga ci am loolu ci dolli. jërëjëf Cheikh Abdou Lahad jërëjëf Sëriñ Abdou Lahad Ka loolu lu yomb wax la xam nga nit ñu ne lay seen patrimoine suñ ko xamul dañuy wax développement waaye duñ développé mukk ndax booy développé wu da nga war a développé wu ci li nga xam ne moom nga am ñun lii suñu alal nga xam ne mooy suñu patrimoine alxuraan la ci la xaside yi jóge loolu muy loo xamante ne tey jii defe naa résultat yi am ci àdduna sépp ñuy gis waa Touba di raw ci mokkal alxuraan tari alxuraan bind alxuraan loolu ay firnde la ci waaye day tàmbali rek ndax ñooñu ni ñu leen war a jàppale ak ni ñu leen war a gàttandoo ni ñu war a promouvoir loolu sax xëy na acteurs yëpp ñëwuñu waaye day pàggutee fu sëriñ bi Sëriñ Abdou Lahad mën nañu wax ne dafa créé woon benn industrie autour du Coran et des xasaayid industrie mooy lan xam nga tey jii bu fekkente ne Sëriñ Abdou Lahad moom en 1977 faggu na daaray kaamil muy innovation kenn xamul woon luy daaray kaamil mu faggu daaray kaamil muy bibliothèque boo xamante ne alxuraan a ko tax a jóg ak xasaayid di Sëriñ Tuubaa ak xam-xam yi nga xam ne l'islam la loolu bi mu ko faggoo gis nañu kaamilu alxuraan yi nga xam ne ci biir yoonu murit ci ay daara yi nga xam ne mooy daaray cosaan yi ñi daan bindi kaamil di bind moo xamante ne tey jii mooy mbind yi nga xam ne tey jii mooy référence ci yoon wi ba tey loolu Sëriñ Abdou Lahad liggéey na ci loo xam ne ut ay machine di ko móol créer benn industrie boo xamante ne jël alalam di ko xëpp ñi nga xam ne ñooy bind alxuraan loolu noonu la ñuy développé am réew su ko defee ñiy bind alxuraan
daal di xam ne bind alxuraan nekkate njëriñal àdduna la ak njëriñal alaaxira loolu sëñ Tuubaa da ko daan def sëñ Musaa Ka mi ngi koy wax nga xam ne Mbaakool ak Kajoor ak fu ne di bind kaamil di ko yëpp xam nga loolu dafa am solo ñu am ñuy defar ay lal yoo xam ne di defar ay kër di defar ay jaafere di defar ay feggu di defar ay encre yoo xamante ne encre de Chine bi ngay gis nii am na ay xeeti xereñ yoo xam ne ci xeeti gàncax yi amoon ci réew mi ñu ko ci daan liggéey xeeti daay pour daaju yolet daay yu yëpp mu doon industrie boo xamante ne dafa doonoon lu am solo loolu sëñ Tuubaa defoon nag Sëñ Abdou Lahad daf ko yeesalaat bi mu ko yeesalaatee kon ñëpp teg nañ ci seen bët ut ay machine yu mool daaree kaamil ñëw taxaw mu doon loo xam ne dara gënu ko féete kaw waaye yamu ci xaside yi ñu di ko bind muy liggéeyloo ay mag ñoo xamante ne liggéey yu mucc ayib lañ doon def boo jëlee ko mel ni sëñ Modou Diagne ci biir daaree kaamil la mu ko doon liggéeyloo di ko toppaloo ci téere yi nga xam ne la sëñ Fallu doon def doon ko liggéeyloo ku mel ni sëñ Jatara ak ñeneen loolu dafay liggéey boo xam ne mooy promotion moo tax tey jii ñu ngi gisee kenn ku ne bu la neexee nga móol benn téere te ñi koy topp doo ko xool loolu xalifa sëñ Tuubaa yi naka jekk dañ koy bañ di ko taxaw di bëgg am ñoo xam ne ñooy topp téere yi ba mu wóor la ne lii mooy li sëñ Tuubaa bind ñu topp ko ba mu wow ñu door koo mën a tasaare loolu jamono jooju Sëñ Abdou Lahad def na ko móol na ay diiwaan yoo xam ne dafa dajale ñi ko war a dajale ko ñi ko war a topp ko mu def ko móol ko indi ko daaray kaamil def ko fa ci kii yi nga xam ne kenn du ne diiwaan yi moo xam salawaat diiwaanu quraaniya mooy fulkul masoon ak yooyu yëpp bi xayri ayatul quraaniya ak lépp mu liggéey ko noo xamante ne da nga xam ne lii liggéey bu ko ëpp solo ci toolub Sëñ Tuubaa am mais yamu ci xasaayiti rek njàngin ku ne xam ne nañ daan jàngee ci jamonoy sëñ mag bi noo gën a dem ginnaaw bi dañuy jàngkat yi di tàmbale di ci dugal wàllu aada nag léeg-léeg toujours bu demee ba tollu fenn fi yeesal da dul mën a ñàkk moo tax ku mel ni Sëñ Abdou Lahad bi mu dikkee bis liggéeyloo na ko sëñ Mahib Guèye liggéey bu mag boo xam ne sëñ Modou Mamou Niang la ut am magnétophone bu mag mu enregistré sëñ Mahib njàng moo xamante ne da ko ne na ngeen ko daan jàngee ci sëñ mag bi bu ca dara dolliku bu ca dara wàññiku ndax boobu mennum sëñ Mahib moo ci des ca ña ca bokkoon ci wuur bu njëkk ba daan jàngal sëñ Tuubaa boobu mu jàng ko mais njàng moomu tey jii moom la Hizbut Tarqiyyah roy ba tax ñu naan Hizbut Tarqiyyah njàngum xasida moom Hizbut Tarqiyyah waaye Hizbut Tarqiyyah dafa delluwaat rek ci cosaanal njàngum sëñ Massamba loolu Sëñ Abdou Lahad moo ko enregistré lu moo ko def pour bàyyee ñu fi héritage boo xam ne buggul mu réer li ma ciy teg mooy Sëñ Abdou Lahad ak jaayante gis nga jaayante tudd naa ko sànq waaye dafa am lu am solo lu mu wan murid yi nee na ñi gars yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon rek lañ def anfusahum wa amwaaluhum lañ ko jox dëgg loolu leeral na ci lu bari ndax neen Sëñ Tuubaa dafa wax ne def ko ni saaba yi defoon yonent bi mooy li jafe waaye li wóor daal mooy képp ku ko def ni saaba yi defoon yonent bi mu defal la li yonent bi defaloon saaba yi loolu wax nañu ko jaayante gi itam mu leeral nu ne ñu bu leen kenn jàppe ay daanukat ba tax ngeen bàyyi lii ndax saxaaba yi nii lañ meloon ndax saxaaba yi ponk lislaam yëpp dañ cee nekkoon muy gëm yàlla ak di jëf li nga xam ne moom la lislaam santaane waaye biñ jëfoon lépp ba noppi nag dañoo wax ak yonent bi ne ko ah daje ku mel ni yow li gën a wër daal nañ jaayante yow jox la sunu bakkan jox la sunu alal ngir nga warlu ñu àjjana mu ne leen loolu day amewu moo tontu li sunu borom amee tontu li sunu borom tontu ne inna laa ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum ba aaya ji àgg kon jaayante googu sunu borom ba mu ko nangoo ba noppi daf leen laaj bakken yi ak alal ji mu tekki ne kilifa gu toll ni sunu borom la mu la dig dina la ko jox waaye la mu jënd ci yow dina la ko laaj looloo waral mu ne ba loolu amee rek ñu teg ci ab tuur ñu teg ci diir bu gàtt mu sàkk aw lay indi Badar
kon suñu borom xareloowu leen woon Badar ngir tuur seen deret dafa bëggoon sàkk aw lay ngir defal leen ngir ñu def la ñu wax ba moom bu defal leen la mu leen wax kon loolu muy lu leer yemu ci mu jàngalaat ñu ak mu foofu loolu boo nee Badar bayatul xarb la lay delloo mu jaayante gi jëkk gi nga xamante ne l'islam da lay jaral waaye dafa am geneen jaayante goo xam ne mooy yoonu murid gi mooy bañ demee ba Hudaybiya war a jàng nag li nga xam ne mooy ba mu leen waxee ne qudimtu min al jihaadil asghari ila al jihaadil akbari nga xam ne leneen la ba ñu ñëwaatee foofu mu ne dañoo ànd ak moom mu ne leen laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi ak la ca topp di leen wan loo xamante ne boo ko xoolee da nga naan kon maam Cheikh Ibrahima nii de nii muy doxe kon daa dégg doxinu saaba yi yarum murit ca Mbàkke Kajoor kon Sëñ Abdou Lahad dafa bañ ñu complexé ndax ñun murit boo moytuwul complexé da lay yomb ci addis yu leen di addis di nga indi ay wax yoo xamante ne loolu jotewul dara ak yuqub l'islam da ngay boole fa inni ala sharihatul mutahhara wa ala al haqiqatul munawwara mu ne shariatul mutahhara maa fi lkutubil munazzala wal haqiqatul munawwara maa thabata fi lawhil mahfuz sawaa'un nazala fil kitab aw lam yanzil bihi loolu kon dafa doon doxin boo xamante ne nit ñi dañ koy xam ne yaru murit du ci mën a ñàkk mu jàngal ñu it infaax ba pare jëf ko c'est 1 milliard 500 millions moo ko jëkk ko woote ci diir bu gàtt mu daje jëm ci liggéey jumaa ji te loolu muy dafa bëggoon wan murit yi ne leen du mën a ñàkk pour ñu xam ne jaayante boo ko defee ba noppi anfusuhum wa amwaaluhum ginnaaw laaju ñuy tuur deret kon alal ji moomuñu ko Sëñ Tuubaa ko moom war naa mën a yomb loolu kon mu doon loo xamante ne tey jii kuy soññee ci yoonu murit ci loolu ngay sukkandiku loolu kon infaax wan nañu ci yoon woo xamante ne tey jii lu am solo la li may tëjee soo ma ko nangulee dama ko xaw a fàtte tuuti sax waaye damay fàttali wenn waxtaanu Sëñ Abdou Lahad bu gàtt la mu doonoon Tabaski 1988 defe naa mois de juillet la woon nga xam ne daanaka ci waxtaan yi mujj la xëñ na ndax 89 la defe naa la wuy ji suñu borom waaye 88 waxtaan wi gàtt na moo dama koy jàng barkeeloo ko ci rek asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu nuyu naa leen yéen mbokk yëpp maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di ndokkeel maa ngi leen di jéggalu itam sunu waxtaanu tey nag wu gàtt rek la mën a doon warta weesu it yàlla mi nu moom ni muy jëflanteeg nun ak ni muy doxale nu xam ci aslëf ndax mu mën noo dolli xam fu nu jëm ak lu nu war a def yàlla moom mi ngi doxale rek ci xudratu ak iraadatu kattan ak coobare yàlla rek ko am te ci lay jëfandikoo ci lépp lu muy jëfandikoo wane na it ne yu dabbirul amra mina samaa'i ila lardi kon mel na ni loo gis rek mu yegg si fii ci kaw la ko dogale wàcce ko nga dafa wax ne allahu allazi xalaqa sab'a samawati wa min al ardi mislahunna yatanazzalu al amru baynahunna li ta'lamu anna allaha ala kulli shay'in qadirun wa anna allaha qad ahata bi kulli shay'in ilman ginnaaw juróom-ñaari asamaan yi bi mu ko bindee dafa bindit ay kemam ci suuf yu tolloog moom mbir yëpp nag di wàcce ci sa diggante ñoom ñaar kon ni ñu koy wàccee war nañu koo xam ba xam ni ñuy sàkkoo ni ñu koy wàccee nag moo di asamaan yi juróom-ñaar la asamaan su ne àlluwaa nga ca àlluwa ju ne jaamub yàlla bu ne am nga ci ab dig ci lu ne ba àlluwa yëpp àgg waaye nag juróom benn àlluwa yi moom mu daal di am lu mu ci wax li mu ci wax moo di li kulli ajalin kitaabun dig bu ne am na téere yamhu llahu ma yashaa'u wa yuthabbitu yàlla dana ca far lu ko soob saxalaat ca leneen wa indahu ummul kitaab yi moom mooy juróom-ñaareel bi lenn luñ ci xas bidd dara dootu ko toxal léegi nag mu tekk ne yamhu llahu ma yashaa'u wa yuthabbitu mu ne loolu nag yàlla du def dara ci nen lenn lu ne dafa am lu mu koy defee lii mi ngi la koy defal ci nga sant ko lii mi ngi la koy defal ci nga tuub mu jéggal la ko
lii mi ngi la koy defal ci nga ñaan mu nangul la ko lii mi ngi la koy defal ci nga sàkk sarax lii mi ngi la koy defal nag ci nga am kilifa gu mat kilifa nekk ci ginnaawam te lu mu wax nga def ko kon nag sant war na nu koy def dëgg la naam tuub war na nu koy def dëgg la naam sàkk sarax war na nu koy def dëgg la naam ñaan war na nu koy def dëgg la naam waaye li wóor daal mooy nanu moy ci sëñ Tuubaa te bañ ko boole dara moom mi nga xam ne baat bu mu wax ak lu mu bind boo ko teqantalee dana la wóor cëng ne ci umul kitaab bi la jóge jërë ngeen jëf baleen ma xaq jërëjëf macha allah tabarakallahu jërëjëf Serigne Youssoufa ci lu am solo loolu ngay indiwaat lépp rek di wane njàngalem Serigne Abdou Lahad dayo bi mu toll ci mën a yar ak defar jàpp naa ne ay wéttal ngeen woon ci moom nag wéttal wu ne day bëgg mu niru ko Serigne Abdou Lahad day dox doxin woo xam ne ku amul jom amoo fulla doo mën a ànd ak moom yaakaar naa ñemeloo na leen lool ba ngeen ñemee doon murit ñeme itam infaq fi sabilillah jooju ngay wax ñemee gën a joxe loolu xamees na ko ci seen i jikko te lépp ci njàngalem la màggal itam Sëñ Abdou Lahad da ko fonkoon lool wax ca lu ne jàpp naa ne ki leen gën a nandal gën leen cee jóob ba nii ngeen di màggale ñu bare bari di leen ci roy jàpp naa ne ci moom ngeen ko jànge dëgg la kon da nga dellu si tuuti rek ci Sëñ Abdou Lahad ak màggal ak seen digg ak moom ak màggal soo noppee nag kàddu yu soññe ci bis bu mel ni ku toll ni Sëñ Abdou Lahad ñu koy fàttaliku ak lim jariñ lislaam ji jariñ ko jullit ñi jariñ ko murit yi ku mel noonu bisam di ñëw ban taxawaay la ci ab murit war ngir dellu njukkal Sëñ Abdou Lahad. jërëjëf sëñ Abdou màggal moom sawar naa ci wax ci loolu ndax Sëñ Abdou Lahad moo nu xamal màggal ndax defe naa bu ngeen di fàttaliku am nay at yoo xam ne da nga daan dégg sax RTS journaliste RTS di wax ci màggal naan retour d'exil naan mooy Sëñ Tuubaa bi mu jógee ci géej gi ndax boobu xel mënut a jàpp ci nit ñi nii nitu yàlla dem ci exil tubaab bi yóbbu la bis ba ngay dem nga ne mooy sa bisu feet boobu nit ñi xamuñu ne loolu la màggal gi ëmb waaye moom daf ñu cee teel a yee maa ngi fàttaliku dañ daan def ay banderole yu mag yu ñu daan bind nga gis di mokkal mu naan la màggal gi mooy bis bi Sëñ Tuubaa xëye woon bàyyi ak njabootam ak i taalibeem ak réewam lépp dem liggéeyal yàlla rek tax ko jóg te jamono yo mu koy def sësu ñu rëkk ci yàlla foo xam ne ñu bare bu ñu fa yeggee noppalu wala wàcc la ñu defee ne moo war waaye duñu defee ne sof ca dara waratin xam nga loolu bu la koy jàngal kon dem gi daf ñu cee teelu mu ne nag yàlla suñu borom dogalit bis bu saa bu bis bi dikkaatee muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar nattu yi ñu ko doon teg nattu yi yees diisaay boo xam ne mooy raw bu ko jëkkoon loolu mu ànd ko ak ñoom ba ci juróom-ñaari at yi nga xamante ne moo nekk ci géej gi waaw loolu xam nga Sëñ Abdou Lahad moo ñu ko doon wax nattu yooyu nag yàlla mi ko doon teg moo ko nattaleel bis bi bu doon bisum nattu waaye itam ci la ko teggilee nattu yi waaye moom ba muy dem la màggal la ci Sëñ Abdou Lahad doon wax defe naa sëñ Saliou ñëwaat na leeralaat ci lu bari mu doon benn baat kon Sëñ Abdou Lahad moo ñu jàngal màggal moo ñu waxoon ne màggal mooy seen feetu indépendance xam nga indépendance bañ ko waxee sax xam nga nit àdduna yi dañuy yaakaar ne da ngay jéem a xëccoo bésu saayir fekk na boobu ñu ngi def exposition di leeral ne indépendance su jullit mooy li dox sa jéng li dagg say jéng sa digganteeg iblis sa digganteeg fa nafsu wal xalqu wa seytaanu xat faraxoo min xas di durriyal yi dunya ab taxat salama xam nga daan nañ def banderole bu ñu daan bind nabiyuna qaadali mastabiddu bihi ma al jamaati fadlan min masayaaw xam nga loolu jaadu na ñu yëkkati suñuy loxo wax ne bis Sëñ Tuubaa fukki fan ak juróom-ñett ci la ñu moomee suñu bopp ci la ñu muccee ci seytaane ci lañ amee kilifa goo xam ne dox na suñu diggante ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam dagg jéng yi xat faka kabla xat ba sa fadla fa durru wala wa nafa jaay déggin woowu moom Sëñ Abdou Lahad moo ko def ci moom waaye yamu ci màggal moo ñu jëkk a teral ci màggal ba jàngal ñu ni ñuy waajee màggal ndax at mi ñu doon liggéey Aynu Rahmati 1982 83 Aynu Rahmati dafa am liggéey bu mu ñu ci santoon mooy chantier bi daayira étudiant murid jëkk am ci Touba nga xam ne boobu tudduguñu Hizbut Tarqiyyah mooy biir Aynu Rahmati boo ci duggee am na benn case boo xam ne dañ ko tabax béton la ci biir mu am ay xasida yi nga xam ne ci la Sëñ Touba waaye ci
teenu ay rahmati wa fajar naa la dama yoonal ak alhamdulilahi wax doowu mu ñaari xasida yooyu ñu traduire ko anglais traduire ko français xasida yooyu bi ñu ko liggéeyee ba sànc bi pare dafa tasanteeg màggal gi jege te boobu ñu màggal Sëñ Abdou Lahad moo ñu daan daloo ndax kër Sëñ Abdou Bara ñu daan nekk sax lépp lu ñu fa daan fekk Sëñ Abdou Lahad la kon loolu it ñu xam ne ñun moom bañ juddoo rek lañ tege ci loxol ki fi toogal Sëñ Tuubaa mu téye ñu it uuf ñu ba bisub tey mosuñoo génn loxol ki fi toogal Sëñ Tuubaa at moomu ci la Sëñ Abdou Lahad waxee ne fas naa yéene de Tuubaa gi kenn du leen fi dàq màggal at moomu it mu defee ko aal ju kawe ndax yëkkati na 620 000 teg ko ci loxol Sëñ Aatu ne ko nag lii ma la jox nii yonent yi nabiyul mursal téeméeri junni la ak ñaar fukki junni ak ñeenti junni ku ci ne joxel naa la dërëm boo ko boolee kam da ko defee naa da lay jox 620 000 ci boobu jamono ca boobu jamono loolu ay millions yu bëri la yamu ci giléem mu jox ñu diw mu jox ñu boobu diw du ay bidon 20 litres ba bërigo 200 litres moo daan am yu mag yi ci magasin Baye Elou Si la boobee ak ceeb lu ne mu indi ko loolu ba mu ñëwee ci ñun ñu màggal goo xam ne man ba bisub tey wax dëgg yàlla xam naa baatin baa yéeme rek mais ba bisub tey màggal bu ñu neexee man dama yaakaar ne xëy na àjjana lañ koy amee waat loolu yéeme na bis boobu loolu ba mu amee ba noppi ñun bañ delloo Ndakaaru ndax boobu amaguñu barab Touba Dakar lañ amoon barab muy daayira étudiant bañ dajee waxtaan dañ ne déwén de nañ teel a waaj ba organiser wu noo xam ne Sëñ Abdou Lahad ñun ñooy ñëw jox ko addiya waaye moom du ñu jox lan ñu joxoon ci lañ dem commencé créer ay étudiants yoo xamante ne daara ji njëkkoon am 4 junni lañ daan fay luyaas muy jafe nga xam ne weer 20 000 francs ak moromam day mel nii natt boo xam ne dara gënu ko rëy nga bëgg a waajal màggal ñu commencé na nag dañuy waajal génne ay commission daay na ñii ñoo yor commission viande nga xamante ne dañuy dajale seen dërëm ba mët nag wala ñaari nag wala ñetti nag daal di koy ne moom la ñuy def ci màggal gi ñeneen noonu jël ci commission riz ñii commission sucre ñii commission huile di ko def noonu ku ci ne ñu dajale dërëm dajale ni day pare ñëw nag ne Sëñ Abdou Lahad nag yi ñoo la ko jox wii xam nga wala kii xar yi ñoo la ko jox mu ne déedéet nag da ngeen wax bëgg ndax du ma ko nangu dañuy ànd naaw ànd tag loolu moom kooku jaar na fa ak ñun di ñu formé ci loolu ba tey jii wax dëgg yàlla boo jëlee daaw liñ jox Sëñ Muntaxa mi kon loolee Sëñ Abdou Lahad loolu muy jàngaloon ci la juddoo ndax daaw màggalu daaw jox nañ Sëñ Muntaxa 4 téeméeri xar jox nañ Sëñ Muntaxa 4 fukki nag bu ànd ki gëléem te jotewul dara ak di ko togg di ko yóbbu xam nga loolu kon loolu liggéey boobu mi ngi dox te dañ daan soññante di wax ne dina mujj doon loo xam ne ay gétt yoo xam ne kenn ku ne ci ñun say doom wala say sët dinañ ko def di ko indi ci màggal kon loolu defe naa jàngale màggal la boo xam ne Sëñ Abdou Lahad jàngaluñu ko rek ci wan ñu ne màggal nii la waaye daf ñu ko dundloo ba noppi it xamal ñu ne ñu màggal rek mooy bis boo xam ne yowmal xiyaam dina dekki ndax àjjanay bani Israël jox nañ ko Sëñ Tuubaa addiya mu delloo ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci teraanga ne ko ñu toppoon ci sama ginnaaw di ma liggéeyal rus naa yowmal xiyaam ñu dëkk kër goo xam ne taxuñu woon ñu bind ko kon Sëñ Tuubaa ngoo murit bu ne it nee na jàmbat gëpp fi lu ne ba mu des mbiri àllaaxira Sëñ Abdou Lahad moom wax na loolu pour wane ne xoolub murit di yaakaar ne sawara la jëm ku koy def ku ne kooku ñun ñëpp war nañ dajale nday ne am na fële kuy gis murit daal di wax ne kii sawara la jëm kooku dafa war a yéem àdduna sépp ñu ne kéemaan ak la ñi xam nga ndax dafa dem ba wan gars yi ne leen nañ am jom te xam ne gor soo mës a gis mu dee fi barab teraangaa ko fa rey murit yi boo leen di soññ doo leen soññ ci ragal loo leen naan sawara nga jëm da nga leen di soññ ci ne gor soo mës a gis mu dee fi barab teraangaa ko fa rey te Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo ñu teral am na bis nee na yawmal xiyaamatil akbar bu nit ak jinne ak malaayka teewee
yàlla suñu borom daal di wax ne rasulullah sallallahu alayhi wasallam yéen daal di ne rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne cëpp ne lan bi yaawu yi ak mursaloona yi féete leen ma fii yéen alxuraan wax na ma seen mbir saaba yi yéen féete leen ma fii maa ngi yéen a àndoon yéen ñi nekkoon boromi jamono nag jóg leen ngeen natt seen àndaar ba xam dina buur wala du buur ñu ne ñuy jóg di natt ku ci sa àndaar buur ñu yëkkati la di la tagg nit ak malaayka ñëpp gis ko ku ci sa àndaar bañ a buur di la tànc ba nga ne gàcc gii de suturaaloon ma yóbbu ma sawara moo ma gënal li ñu may def ñu door laa cëppeel jàll ci sa morom loolu nag Sëñ Tuubaa daa bëggoon bu ñuy lim ba agsi ci aw turam kon xam nga ci li ma doon wax ne ci ñi moom jamono ci la bokkoon waaye moom bokkut ak ñi ci des mu ne bu ñu agsee ci turam moom bala moo jóg nee na ñi ko yàlla booleel muy njaboot gi muy murit yi ñooy jóg par kenn di def la ñooñee doon def di def la ñooñee doon def di def la ñooñee doon def bañ ne moo ana ki nga xam ne bi ñu tuddee aw turam ak léegi waa këram rek ñooy jóg di def jëf ji te moom jógagul mu ne tur baat boobu rek nee na lu mu mës a def di ci sonn baat booboo taxoon te nee na am na ko ba noppi nag ku bokk ci ñu ko amal nag nee na nga xam ne féete nga ko fenn kon tey ji jëfe ndigal bàyyi tere mooy tàmbalee duy sa àndaar ngir bu boobaa nga ne Sëñ Tuubaa teral nga ma de waaye fas naa yéene li may doyadi lii ma am a kës néew sama kookos ndox sii def naa ko ci sa njañseel la ko ci bis bi loolu dafa baax trop ci bés bu mel noonu moom moo ñu jàngal loolu li may tëjee it mooy dafa mel ni man dama jàpp ne Sëñ Abdou Lahad dafa am dignité bu mu jàngal murit yi te ñu toll ci jamono joo xam ne nag nañ ko jël def ko suñu rësumaal ndax murit kenn amul njëgam Sëñ Tuubaa rek ko am sa ngor gi nga jaay Sëñ Tuubaa mënoo wëlbatiku fu ne nga ne naa ko fi tayle ngir bëgg dara ci àdduna kon sunu digganteeg Sëñ Tuubaa dañ ko war a téye foo xam ne bëñ bi mujj ci bëñ yi ñu koy wax roog seen ku la ne ngaa ngal lànkal loolu jamono jooju lañ toll ndax nit ñi àdduna day tax lu ne ñu nangu koo wanteer te loolu amul solo tey jii politique bi sax Sëñ Abdou Lahad demoon na ba bëgg a salte mu wan murit yi ne leen politique bu mu leen yàqal seen digganteeg Sëñ Tuubaa seen digganteeg Sëñ Tuubaa moo ko féete kaw ku mu mënta bàyyiloo politique it waneel ne sama diggante Sëñ Tuubaa moo féete kaw ku mu mënta bàyyiloo syndicat it waneel ne sama diggante Sëñ Tuubaa moo féete kaw ndax yooyu yëpp dafay ay xeeti taqalikoo wala tafarraxoo ji muy wax dafay ay xeeti taqalikoo yoo xamante ne àdduna moo ko indi te it dafay ñëw yàq suñu pas-pas dañuy gis ñaar ñu bokk Sëñ Tuubaa wëlbati ko bañ a bokk parti tax ñu mën a jàmmaarloo ne dañuy reyante loolu moom ku xam dara du ko def ku xooloon Badar laa tajidoo qawman yu'minuuna billaahi wal yawmil aaxiri yu'adduuna man haada llaaha wa rasuulahu walaw kaanu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ixwaanahum aw ashiiratahum ne la ulaa'ika kataba fi quluubihimul iimaan wa ayyadahum bi ruuhin minhu loolu mooy melokaanu murit Seydina Aboubacar jàmmaarloo na ak doomam Badar dëgg waaye ngëm a tax ak pas-pas waaye du affaire politique dëgg Seydina Omar ndijaayam Abu Xuzayfa baayam te loolu lépp li muy jàngale rek mooy wane ne l'islam moo gën a dëgër kalimatullahi it xiyal xu yee moo féete kaw lépp tey jii loolu boole ñoo ak Sëñ Tuubaa ngay wulu di ko leneen lu doye di la yàqal sa loolu ko xam du ko def murit yi nañu gën a boole seen bopp ci lépp te xam ne mbokk gu jëm fenn ak ànd goo xam ne jëm na fenn boo xam ne doo ngeen ànd ba mu yàgg nar a tàggoo mooy ànd bokk yaakaar Sëñ Tuubaa bu dee màggal gi nag moom màggal bésu Sëñ Abdou Lahad bi man dama ciy ndokkeelaat murit yëpp rek te xam ne Sëñ Abdou Lahad defal nañu loo xam ne ñun mënuñu koo fay waaye liñ koy fayee nag man xam naa ne moom mësta yittewoo ci boppam dara lu jul nee na lu ma fi toog diir bi fi toog yëpp du ma leen wax mu Abdou Lahad nee na Sëñ Tuubaa nee na rek laa leen di wax lam ñu doon wax ci Sëñ Tuubaa nee na nag nañ fexe ba mu nekk ci ñun loolu nañ fexe ba mu nekk ci ñun ci bëgg lu baax di yéene lu baax di wax lu baax di jëf lu baax waaw ku yàlla suñu borom mën loolu mën a ñëw saafonteeg njabootam gii taral leen ziyaar leen jël sa addiya jox leen
feddaliwaat sa kóllëre sa diggante ñoom nga def ko boo nekk ca sori sa it la nga ca mën ci lu baax nga def ko loolu tax xam ne yàlla suñu borom moom foo defee lu baax rek mën naa agsi ci moom lii daal laa ne woon moom naa ko ci seere tey sant nag commission bi ci liggéey bi ngeen def ndax murit yëpp la war ñun Hizbut Tarqiyyah waroon nañ ñu def liggéey bi ba mu àgg lu mu laaj ci investissement it ñu def ko ba mu àgg it daal di ñëw jëbbal ko ki nga xam ne mooy njabootu Sëñ Abdou Lahad rawatina sax jëkk koo jëbbal Cheikh Mamadou Mountakha ndax xam naa ne tey su ma ne woon ku jiitu ci njabootu Sëñ Abdou Lahad Sëñ Mountakha lay tudd tekki seen Sidi loolu kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Serigne Youssoufa ci waxtaan bu am solo boobu nga xam ne indiloon nga nu ko muy waxtaan bu fees dell ak njariñ ñu gën cee xamee rek ne Serigne Abdou Lahad léppam xam-xam la yarkat la bu mag boo xam ne képp ku gongi koog moom da nga ci jëlee loo xam ne mën naa defar àdduna ak li ci biiram lépp tabaarakallaahu kon mbokk yi lii mooy jataay bi nga xam ne moom lañ leen indiloon jëlee ko ci daara Hizbut Tarqiyyah muy mbooloo moo xam ne defarub Serigne Abdou Lahad la bu ngeen dégloo waxtaan wi da ngeen xam ne Serigne Abdou Lahad ni mu jàngalee Hizbut Tarqiyyah lépp diine la da doon tatbiix ay ayat ak i ahadis ci seen biir di ko wax ci wolof kon Hizbut Tarqiyyah boo leen gisee ak seen col yooyu ni nga miinee aaday naar jàpp ne kuy dund diine yére sangam la war a sol na la bir ne ay nit a ngi nii ñuy dund sunna di ay murid saadix te njàngaleem Sëñ Abdou Lahad moo ko def ci ñoom ndax lim leen daan yare lépp alxuraan la ndax Sëñ Abdou Lahad xam ngeen diggam ak alxuraan yàlla daan tibb di leen jox kon mbokk yi li mooy li nga xam ne moom lañ leen jëlee woon fii ci daara Hizbut Tarqiyyah ànd koog lajnata saxaafiya bi nga xam ne ñoom la Sëñ Sidi moom Sëñ Abdou Lahad di liggéeyloo ci mbirum Sëñ Abdou Lahad di ñaanal Sëriñ Sidi Mbacke mu yàgg fi loolu te ànd ko wér di ñaan suñu borom may nu kattan ak tal ak fekkee ba nu àgg ca bis ba te noonu ko sëñ Youssoufa waxee buñ ca àggee kenn ku ne mu góorgóorlu ba Sëñ Abdou Lahad li mu bëggoon ci nit ñi te mooy jub ak baax ak tege ci yoon kenn ku ne fexe ba góorgóorlu ci loolu waaye itam nag ñu jéem a fay naar bi xorom si te mooy kenn ku ne lu mu mën ci alxuraan ak xasida mu jàngal ko Sëñ Abdou Lahad addiyal ko Sëriñ Tuubaa loolu dina ci bëgg loolu kon mbokk yi lii lañ leen di tàggoo wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.